بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi taxaw fii ci Médine ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tey le 9 novembre di samedi tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ñu bëri dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi la judd ba tax na bidaa bu siiw ci àdduna bi yëpp mooy mawlud ñii tuddee ko gàmmu Sénégal ñii tuddee ko milaadu nabi nit ñi di ko feete ci àdduna bi yëpp moo bëggoon wane ne Arabie Saoudite mawlud amu fi ndax am na ay sos yu ñu fi sosoon ci ay at yi ci ginnaaw naan nit ñi dañ doon def mawlud fii ci Arabie Saoudite barrière yu wet yi ngeen di gis dañ ko fee teg depuis ci suba dañ koo baare bu kenn mën a yegg fi nga xamante ni foofu lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën ko jege ko ba naan dañu def mawlud tisbaar la ñu doog a pare julli nii barrière yu wet yi ngeen di gis nii ay policiers ñu ngi fi ci kanam tuuti ay booru tàkkusaan ak timis dinañ fi indi brigade anti émeute ak ay militaire ñu daal di garder fii nii lu tax ndax ñu teree nit ñi naan dañuy ñëw fii di gàmmu di mawlud donc barrière yu verte yaa ngi nii fii yëpp kenn du fi jege boo dee nit dafay ñëw pour julli si alhamdulilah nga dugg ci biir jàkkat julli boo dee leneen moo la fi indi nag nga taxawaalu ju wuti loo def alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala moo dëgëral suñu njiit yi taxawal leen ci kaw sunna jubal jullit ñëpp walhamdulilahi rabbil alamin waaw bi mooy deuxième partie bi ci nga xam ne moom la ñu nekkoon doon vidéo comme ne ma waxee léegi laa julli gee porte bi laa génne porte baabu makk mooy baabu makk ci laa julli gee léegi génn fii gis nga barrière wet yi dañ koo baare pour képp ku fi def bépp manifestation boo xam ne da nga koo bëgg a jagleel yoon sam ci guddi tey doo fi amee gis nga dañ ko baaree xabru yoon sam mi ngi na le ngeen gis mooy fi nga xam ne mooy xubba bu verte ba ci kaw suufam foofu la ñu suul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñii di génn noonu nga gis ñooñu fa ñuy génnee ñooñu mooy fi nga xam ne foofu la ñu suul yonent salaam loolu moom mooy ziar bi nga xam ne aada la képp ku ñëw fi bëgg a ziar yoon sam nga faa jaar waaye en tant que groupe ñëw ci couloir bii nii taxaw fii nga xam ne moo jàkkaaroo xabru yoon salaam def say mbir wala ngay def loo xam ne bokkul li yoon salaam digle loolee dañ ko fay tere ñu ngi nii kon lii nag dara warulu ko loolu ñu leeral nit ñi ci ni li ñuy sosal ne dañ koy def fii ci jàkka ji ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yoon salaam juddu amul waaye ñu bàyyi xel benn point bu am solo moo di ne même buñ ko doon def tey bu tey ay milliards de personnes ñëwoon fii tey taxaw fii wax ma millions de ay milliards taxaw fii di feetal li nga xam ne mooy guddi yoon salaam nekk di ko def te waa li nga xam ne mooy nguur gi terewuñ leen loolee du doon preuve du doon dalil ci li nga xam ne mooy Quran ak sunna ci li nga xam ne mooy islam ay preuve am ay dalilam mooy lan mooy yàlla nee na yonent bi nee na sahaaba yi ridwanullahi alayhim dégg nañ ko comprendre nañ ko jëfe nañ ko loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy preuve yi ñuy dellu waaye lii pour baaba leeral rek nit ñi ci ni loolu amul la waaye du lu ñuy delloo ne comme preuve la parce que tey mën nañ ba nga am tey waaye dans 10 ans mën na fi am ci am waaye loolu du wane ni comme preuve la bu nit ñi war a jàpp ne loolu dafa nekk lu ñu war a boole ci biir islam bi hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam sallallahu alayhi thabitana ala din wa ala taqwa wa ala istiqama salatu alayhi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Salam
القيام من عند حبيبي صلى الله عليه وسلم، الميلاد النبوي. اللهم صل على النبي. رسول سلام عليك صلوات الله عليك. لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبي وخير الخلق كلهم، تذكر جيران بسلام ما تستلم عن دار قبلة بدم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الصدق أن الحب منكتم هو الظالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. طبعا على طلالك وذا الثاني ذكر الحب والعدم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والحبيب الذي كنت شفاعته في كل هول من الاحوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.